xibaar bi bu ñu sukkandikoo ci Bour News wala sax ci avocat bi nga xamante ni mooy Cheikh Khoureyssi Ba moom moomee nag di ñu xamal ne ki nga xamante ni mooy Falla Fleur ñu gën koo xamante ci Ndeye Fatou Fall moom moomee nag dàq nañ ko fi nga xamante ni fa la doon liggéeyee ginnaaw bi nga xamante ni tëjoon nañ ko ci kaso bi ay weer yoo xamante ni mu ngi ci prison bi moom moomee nag ginnaaw bi mu génnee nag amoon ay jafe-jafe ak entreprise bi nga xamante ni fa la doon liggéeyee di Dakarnave foofee nag na ngeen xam ne Ndeye Fatou Fall mi alias Falla Fleur dàq nañ ko fa waaye moom moomee nag nee na yëf yi nag nekkul lu métti benn yoon ndax nag ndogalu suñu borom la te suñu borom nag lépp lu mu dogal nag jàmm bi da koy nangu donte métti na nag waaye nag dina wéy di ko muñ ndax nag yàlla fa la ko yemale woon. waaw kon nag na ngeen xam ne ki nga xamante ni daal moo di Falla Fleur di Ndeye Fatou Fall moom moomee daal dàq nañ ko fi nga xamante ni fa la doon liggéeyee ginnaaw bi nga xamante ni tëjoon nañ ko ci prison bi mu tëdd fa ay weer ñu mayoon ko sax li nga xamante ni moo di ab liberté.